xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD. kii di Boucar Diouf di aku politicien bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba mu yëkkatee ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne premier ministre bi di Ousmane Sonko moom mooy financé rébellion bi ci réewu Sénégal te si li ni mel ginnaaw bañ ko ci convoqué woon le 21 août bi ñu génn. mu dëggaloon ci boppam ci benn post Facebook daal di wax kàddu yooyee moom moo ko daal di yëkkati waaye kookee ginnaaw bañ ko placé en garde à vue le 22 août bi ñu génn ginnaaw bañ ko doon déglu démb ci procès bi tuuboon na daal di jéggalu waaye li ni mel teewul woon ñu jëloon ay daan daal di koy teg ci ndoddam si li ni mel kii di Boucar Diouf ginnaaw ba ñuy amal procès bi démb ci jëmmam ginnaaw ba mu taxawee ci baar bi dañ koo laajoon lu sababoon mu bindoon aku post Facebook fasaloon si que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moom mooy wax rebelle yu daal di nekk Casamance ngir ñooñee di jënd ay armes ci Turquie ak Casamance ba noppi di ko jëfandikoo contre armée bu Sénégal kookee di Boucar Diouf dafa xamaloon juge bi que ne lu sabab mu daal di amal li ni mel moom mooy que ne da doon daal di tontu ci benn commentaire bi nga xam ne kii di Akhenaton di akub activiste buñ ràññee ci réseaux sociaux yi moom moo ko amaloon te mu ci doon àddu jëmale ko ci président Ousmane Sonko. ne tamit chef de parti la ci réewu Sénégal donc war naa mun a daal di àddu ci ëttu politique bi te ne li ni mel moom moo sababoon mu yëkkati woon kàddu yooyee daal di koy jëmale ci jëmmu Ousmane Sonko waaye tamit kookee di Boucar Diouf enquêteur bi laajoon na ko lu sababoon mu daal di wax que ne luñ daal di affecté général Souleymane Kandji ca Inde loolee état bu bees bi da koo daal di amal ngir daal di yokk doole rebelle yi ca Casamance. kii di Boucar Diouf lu mu tontu woon ci li ni mel tamit moom mooy que ne moom akub informaticien la te li ni mel moom moo sabab mu daal di yëkkati kàddu yooyee. kii di Boucar Diouf nag ginnaaw ba mu amalee argument yu infondem yooyee si la ko avocat bu mu jëloon daal di sàkkoo ci moom ngir mu daal di jug daal di jégalu. si li ni mel kii di Boucar Diouf yëkkati woon na ay kàddu daal di xamal autorité yu bees yi que ne kàddoom yooyee muy yëkkati ba mu koy yëkkati amuloon intention ngir daal di tooñ kenn ne daa amoon xalaatam. di si daan àddu jëmale ko ci ëtt politique bi ginnaaw nag ba Boucar Diouf yëkkatee kàddu yooyu ba noppi procureur de la république dafa sàkku woon ngir ñu daal di koy tëj benn atu kaso si nga xam ne juróom benn weer yëpp dina ko daal di def ci kaso bi waaye nag juge bi nga xam ne moom moo doon àttee mujjoon naa daal di jël benn weeru kaso daal di koy teg ci ndodd kii di Boucar Diouf ba noppi daal di koy amande ngir kookee daal di fay lu tolloog 200 000 francs jëmale ko ci kàddu yu ñaaw yooyee mu yëkkati woon te li ni mel mënoon a taal dëkk bi. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.